xam nga nit ki dañ koy yar. kii yar nu mu war a mel. kii yar bu xamul sensu yar. waay parce que moo bu ne boo bëggee xam sensam boo bëggee xam valeur am li muy tekki da nga koy dëpp parfois wala nga dagg ko pour mën a utiliser li ñuy wax langage des oiseaux pour xam sens profond wu mot bi yar boo ko wëlbatee ray la lay jox tant que yaa ngi yar ba meloon ni ku koy rey. jàppal ni yeggoo ci mission dëggu yar. ba xale bi jàpp ni qui aime bien châtie bien. châtie bien tant que xale bi jàppul ni yow da nga ko bañ. da nga koy rey jàppal ni yaroo ko. parce que pour nga yar ko dëgg faw nga teggil ko plaisir mondain yu bari à son jeune âge pour ni ko ñëwoo fii nii pour muy baax ba abadan. car le bonheur n'existe pas il y a que des moments de bonheur qui existent bonheur newul nii nekkul ligne continue. ay ligne discontinue la. comme ay dents de scie. donc pour mu xam loolu da nga koy namm bi muy nekk xale dës ko bu baax pour que bu màggee mu mën a xam les interdits les biens du mal ak le vrai du faux. pour que moom mu mën a ràññee pour xam ni kii yar nañ ko mais ki matul ki feesul munul yar garab bu la sutul du la may ker. bu dee yow sa wuy jur bu dee xale bi wuy juram à 15 ans la yatam damm su amee doom bu am 16 ans dootul mën ci moom dara. absolument nit du joxe lu dul lu mu am mais bu fekkee yow yar nan la ba 35 ans 40 ans comme son excellence Diomaye mi dem ba am way juram nekk président de la république à 40 et quelque ans papam naan ko bul def lii bàyyi lii muy def kooku mën na jur doom bu am 40 ans di ko yar mais bu dee yow ba nga amee 15 ans lan la noppee yar soo amee doom bu am 16 ans mënoo ko yar. te malheureusement nag léegi dañoo gis ci ay parents yu démissionné yu bàyyi. yu lâché complètement ñooñu seeni doom adolescence yi mënul leen dara xale yooyu aussi seeni doom yi am 12 ans yi duñ leen mënal dara su ko defee ñu jëm ci société bu nga xamante ni suñu capital humain day daanu suñu développement yéex te mën na noo yóbbu ci ay révolution populaire mën na noo yóbbu ci pouvoir de la rue. bu ñu yarul nit ki. bu ñu yarul nit ñi mën nañ yegg fu nga xamante ni pouvoir mbedd bi day ëpp doole état day dem ba mujj gi mbedd may gouverner. mbedd may dicté la loi de la foule commencé di imposer sur l'état état commencé di faible population bi di ko imposer te loolu ci musiba maa bu kumba la ñuy yóbbu. xanaa loolu tax pays asiatique yi tey fi ñu toll ñun toll parce que dañu discipliné. parce que dañ fa jaar danoo nekkoon ay empire féodal jaar ci ay révolution jaar ci ay xeex jaar ci ay crise bi ndewee ba ràññee ñu teg Japon jël l'ère Meiji la lumière aussi tout tourne autour de la lumière. si ñu tuddee seen bopp ay soleil levant ñu commencé jóg xam ni lépp ça va tourner autour de la lumière ñu commencé redresser nag population bi commencé leen yar ñoom ñoo mujjee jóg mais raw nañ ñëpp parce que bi ñu ñëwee dañoo xool marché bi yëpp gis ni marché bi jaay nañ lépp dara desutu fi ñu xool ni lenn rek a fi des muy yar kase discipline kase fi des te du jeex te bari na te waaye ku ne mën ngaa jël ba desal ñoom ñëpp jublu ci discipline. moo tax les asiatiques sont très corrects et très disciplinés discipline boobu noonu moo leen may tey développement bi na am un jeune japonais buy grève day takk morceau bu xonq su waroon wàcc 18h day wàcc 22h pour wan ni chef bi damaa mer du ma lekk du ma naan du ma jël pause du ma teel a wàcc. ñun fii bu ñuy grève du ñu xëy. même bu dee hôpital du ñu xëy pour wan ni da nga grève da ngay mer ñoom contraire bi la waaw. ici on travaille pour vivre ñoom ils vivent pour travailler. yooyu yëpp c'est des concepts yi nga xamante ni dañ ko def ci ñoom ci ay tàggat ci ay formation ci yar ba nu yegg foofu ñun ñi ngi def le contraire moo tax bu nu deful nànk fii ak ay at ay bés yu yàggul su état bi dawul gaaw ci service militaire najul xale yi deful répression ci yenn réseaux sociaux yi ci ñi war a wax ñi warta wax li nu war a wax li nu warta wax mooy message bi dinañ yegg fu nga xamante ni ci ay soulèvement lay jur wala ay musiba yu nga xamante ni population bi moo koy teg état bi parce que 50% de la population sénégalaise amuñu 20 ans. oui 50% yi amuñu 20 9 millions de sénégalais. 9 millions de sénégalais moins de 19 ans la ñu am 9 millions. nga jël 80% de la population sénégalaise entre 1980 et aujourd'hui lañ judd. donc ñooñu bu fekkee amoo benn politique amoo benn sañ-sañ amoo benn yar ci seen kaw force la bu nga xamante ni bu nu dalee daw fenn bu nu jugee dal fenn mën na def musiba. école dafay defar. waaye day yàq. est-ce que am nañ école bi. amagun ko. lu tax. danoo importer li ñuy jàng
dañ ko importé. waaw li ñuy jàng 80% li ñu jàng dañ koy importé. du lu ñu moom. yow de jàngalekat nga war nga cee mën a wax. waaw du lu ñu moom. je te donne un exemple li wane dañoo importé. damay jàngale histoire. am naa classe su seconde. am na benn leçon bu tudd l'Afrique berceau de l'humanité. waaw su ma ñëwee ci leçon boobu am na ñetti thèse yu may jàngal xale yi pour wan leen fi nit jugee dafa am benn thèse bu ñuy wax traditionnel mooy ñi nga xamante ni ay polythéistes lañ. am thèse mais boobu amul problème man yow mën naa weddi mais am na yeneen ñaari thèse benn thèse bi mu la ñuy wax thèse fixiste biblique ou coranique c'est fixe mais thèse bi gën a garaaw c'est scientifique évolutionniste Darwin moo ko wax. nee na nit ci sax ci luy raam. absolument ci primate ci hominidé ba homme la jógee bi maanaam bi gàttal nit ci golo la jógee. du koy jàng dina ko gëmloo loolu thèse boobu day weddi ni yàlla ni day weddi thèse bi ni yàlla bi fi yàlla waxee maa bind Adama ak Awa. waaw te Darwin moom dafa ci golo la jógee. ci golo la jógee. te pourtant ñi ngi koy jàng Darwin doomu Angleterre la. n'a rien à voir ak sunu religion ak sunu société ak sunu culture ak sunu continent bokkuñu dara te pourtant ñi ngi koy jàng te man aw ma droit bañ leen ko jàngal par force dama leen koy jàngal parce que état du Sénégal moo ne ma naa leen ko jàngal. dama leen koy jàngal ba pare ni leen nag jàng leen ko pour xam ko mais bu leen ko jàng pour gëm ko. yow loolu nga leen di wax. waaw. bu leen ko jàngalee ba pare. dama leen koy jàngal ba pare ni bu leen ko gëm jàng leen ko pour xam ko. parce que c'est pas contradictoire. waaw mais bu fekkee jàngalekat bi moom missionnaire la. mooy premier soldat de la nation mooy former ëllëg ñi war a jëriñ réew mi bu dee man damay jàngale li nga xamante ni amaana damay former ñi nga xamante ni ëllëg dañuy contribuer ci li yàq réew mi man sama jàngale bi des na waruma yam dong ci li nga xamante ni moom la ma école bi jox pour ma jox leen ko naa jël ci ay motivation ci confiance en soi ci leneen ak leneen dolli leen ko jox ko xale yi mën ko yóbbuwaale mu bañ a doon école bi kese parce que école bi moomuñu ko du suñu école. absolument dañ ko importer dañu koo jox la ñuy jàngaleeg ni ñu koy jàngaleeg lépp dañu koo jox. tubaab yi ni jàngale façon bi ni jàngale tubaab yi pare nañ ci toogum banc prof bi taxaw kii moyenne 12 la am kii moo jël premier kii moo jël ndaare tubaab yi jógee nañ ci loolu. ñoom de coppiku yu bari indi nañ ko seen école ñun moom ñu lànk ñun ba léegi ñu ngi ci loolu noonu. te ñoom ñoo ñu bàyyi ak école boobu ak làkk bi nga xamante ne làkkum jàmbur la du suñu làkk. parce que làkk ñun olof mandeng pulaar soninke séeréer. Cheikh Anta doon na ko xeex. moom la moo tax ñu war a delluwaat ca moom. Cheikh Anta xeex na ko ba sonn. waaw moom la ñu dañoo war a delluwaat ca moom la mu fa bindoon la mu fi bàyyi ñu gës ko génnee ko teg ay club monté ay club Cheikh Anta Diop ci école yëpp ci réew mi yëpp déma jëlaat ay jàngaleem jarul ñuy sori ay kunkaati ma ne ngi fi. oui culture du travail de Cheikh Ibra Fall mi ngi fi. absolument El Hadj Malick jàngale na. Serigne Touba jàngale na. jarul ñuy jàng ay Kant Emmanuel Kant jarul ñuy jàng ay Pythagore ki Thalès bu ñu xamee ni Pythagore ak Thalès Alexandrie Égypte lañ dem. taal bibliothèque ba jël livre ya fa nekk changer tur yi def ci seen tur yóbbu ko empire grec ni ñoom ñoo ko bind te yàlla xam na ni binduñu ko Égypte mooy humanité léegi ñu ñëw tey diñu jàngal Thérèse ak Pythagore diñu gëmloo ni la science est hellène et blanche alors que la science n'a jamais été blanche. loolu la ñu xamal moom loolu la la science elle est noire. absolument parce que lépp ci ñuul lay jógee. ñuul mooy concentration wu lépp. ñuul waaw boo jëloon siwo tey. waaw siwo peinture. ma jaxase peinture yëpp su ma ko mélangé day ñuul. absolument bisaab sax bu faree dëgg day ñuul waaye boo ko yàggee màcc mu weex tubaab dérivé la tubaab ci ñun la jógee dérivé la suñu seggit la moo mujjee ñun ñooy base ba parce que ñoo jógee ci ban ak suuf ak ndox mënunoo def lu dul ñuul humanité est noire la vie est noire la science est noire tout est noir mais ñoom daw nan ñu nekk ci oralité ñoom ñu dem nekk ci écrit absolument fexe ba wëlbati histoire àdduna bi ba gëmloo ni ñun danoo topp ñoo mujjee def ci ñun aliénation acculturation bi Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Amadou Bamba borom Touba doon xeex. xeex daw gaaw jiitu tubaab bi ci dënnu gaa yi teg ay daara ak daayira def ci ñoom nekkin gii. def ci ñoom nekkin. indiwaat la nekkin gu wóor. indiwaat ci le moi yawa bul dem ci biti du moom yow mii la pour nga mën a doon pour nga mën a nekk. pour sa nekkin ëllëg mën a jariñ. moo tax mu wax an nafa wa durru min arrahmani laysa min as-sudani wal bidani et puis mu wax ni tamit gëneel nekkul ci der. du ci der weex wala ci. du ci der bu ñuul. mais intérieur ba la. sénégalais français moo gën a mën naa ne set. ci làkk ndax olof bi da ciy feeñ. waaw que ñag bi làkk entre guillemets ñu baal ma ci baatu ñag bi. parce que ñag mooy un exclu. absolument mais sénégalais moo gën a sori français ci jikko. moo ko gën a jege ci làkk mais moo ko gën a sori ci jikko dañuy bokk kaasu ataaya kaasu café boolu ceeb ñooy bokk ndab
ñooy jàpp ñooy téye ñooy demalante ngénte tak ñoo gën a africanisé wu que ñee seen aliénation ak seen acculturation dafa bëri doole parce que amul woon ay résistance yu nga xamante ne xeex nañ ci côté boobu muy la résistance culturelle moo tax l'Afrique a besoin d'une résistance d'une révolution culturelle. Une révolution culturelle. Culturelle. On n'a pas besoin des armes. Wala de la mentalité. Am nañ ko. On a la science, la mentalité, on a tout. Absolument. On a juste besoin d'une révolution culturelle.